ziar di ni nga xam ni noonu lañ ko baaxoo defee nag at mu nekk di leen indil bésu Cheikhul Khadim bi nga xam ni moom la Serigne Mamadou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada Cheikh Mouhamadou Mourtada radiyallahu taala anhu wa nafanallahu bi barakatihi moom mi nga xam ni moo ñaanoon bés bi sunu borom ànd ceeg moom tubaab yi nangu at mu nekk fii ci Touba Italie bésu 8 juin xam ngeen ni sëñ bi ànd ko ñun ay at bi mu fi jógee taawam bu tedd bi am ndigal ci Cheikh Saliou Mbacké moom it ñëw di ko jiite si bi sëñ bi yegsee nag moom moo nekk nii balaa yàgg daa ñu déglu ni ngeen di dégloo kuréelu Mawlud bu Touba Brescia kuréelu Mawlud bu Touba Milan nag ñëwoon teeru si ko daan leen dégtal ñàng moomu soga ànd ak yéen nag ci li des ci programme bi. bi nga xamee ni sëriñ bi yegsi na noonu ci aéroport international bu Milano Malpensa mook délégation bi mu àndal ni nga xam ne noonu la ko waajuram bu tedd ba daan defee jànkatu alxuraan yi ci njiitu sëñ Amidou Lo borom xam-xam yi nga xam ni sëriñ bi saa su masaan jóg université islamique mooy jóg ànd ak moom nga xam ni diiru li sëriñ bi di fi nekk lu la réer ci sa diine ñu xamal la ko noonu it la ko sëriñ Mamadou Mbacké di defee at mu nekk ak ay rakki boppam yi nga xam ni saa su nekk ñu ngi koy jàppale ci liggéey bi
taskati xibaar yi ñoom it teewal ay organe de presse yu bari ñoom ñëpp ñëw ngir bés bi nga xam ni bokk na ci ndam yi sëriñ bi am ci bitim réew rawatina ci réewu nasaraan yi. muy bésu 8 juin sëriñ bi yegg si fii le 7 alxamis yegg si nii ci dëkk bi nga xam ni mooy Touba Pontevico. bu ñu yeggsee ba ci biir kër sëriñ Touba gi itam yaa xayra day fin bi nga xam ni moom lañ koy teeroo at mu nekk daan ko teeroo waajuram wu tedd we incha allah moom lañ koy teeroo. ko defee buñ ci jógee nag xam ngeen ne ren bés bi dafa dajeek àjjuma ba tax na buñ leen indilee li amoon ca commune Pontevico dañu daal di sóobu ak yéen nag ci jumaa ji kër gi keroog ni mu meloon ci mbooloo bu ñu xoolee loolu ba noppi nag daal di ànd ak yéen nag ca Palatende bi nga xam ne at mu nekk fa la xew-xew bi di amee ak mboolem taali bi nga xam ne jóge nañ fu nekk ci àddina bi rawatina nag ci biir Italie ngir fekk si li nga xam ni mooy bésu 8 juin bi di bésu Cheikhul Khadim fii ci Touba Italie. أهلا وسهلا